gën a fës ci yéenekaay yi moom lañ leen di dégtal. ñu doore koog l'Observateur. li mu xëyee mooy wàllu politique moo gën a fës ci xëtam mu njëkk diggante yi Idrissa Seck ak Macky Sall lu aju ci ñoom ñaar sunu ànd bu fi doxee yam maanaam poñ si mburoog soow bu tuuroo la mu jur ne conséquence l'Observateur loolee lay xëyee nee na it kii di Idrissa Seck bu fekkee dafa bëgg a sóobu ci élection présidentielle te waa Benno jàppale wuñ ko dana doy waar lool ci moom Idrissa Seck Yankhoba Diattara lu aju ci seenub ànd bi nga xamante ne ji yàgg na te bu ñu moytul coowal troisième mandat moo ko nar a yàq lii l'Observateur xëyee mi ngi ñuy wax it ne weer ginnaaw bi ñu jëlee dogalu wàññi njëgu luyaas yi ci réew mi comité bi ñu ko dénk ni Momar Ndaw ak ñi mu àndal liñ leen jébbal ci njàmbat di plainte toll na ci 1805 plainte l'Observateur xëy nañu xamal it ne lu ñeel mbiri offense au chef de l'État ak it diffusion fausse nouvelle Cheikh Bara Dolly renvoyé jugement devant ci kanamu tribunal correctionnel l'Observateur dikk na ak ñun ci téléfilm bi nga xam ne moo di doomi gaynde mu ne ab série la boo xamante ne ji nañu ko tëggee boo ko seetaanee da ngay gis ñu néew doole waaye néew doole goog seeni borom dañ koo doyloo pauvreté agréable à voir noonu la ko yéenekaay bi xëy binde mi ngi ñuy xamalit kii di Bouli Junior Sambou ab doomu Sénégal la buy football ca Maroc waaye ma ngay toj championnat Maroc ndax Wydad AC fa lay football jamono ji mooy meilleur buteur ba l'Observateur gën nañoo xamalit ak ki nga xam ne moo di Kaba Diakité nee nañu moom moo jiite li ñu naan force occulte yi mooy kan dëgg-dëgg moom yéenekaay bi l'Observateur yii mooy yi mu xëyee ci xëtamu njëkk booy sol l'Observateur beneenub yéenekaay mu di lii quotidien lu aju ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff personnel ba li ñu bëgg mooy ñu jëlee fa directeur général ba Walf Quotidien dikk ak ñun ci défilé bi ñu doon amal nee na agent eaux et forêts yi gisu ñu leen ca agent eaux et forêts kon défilé nañu waaye wane wuñu seen bopp noonu tax yéenekaay bi di laaj ñeent fukki milliards ak juróom yi ñu génne woon dañ koo jëndee ay matériel anafu matériel ak xaalis ba jaar enquête dina kay li mu xëyee moo di mbirum 45 milliards yooyee ak agent yi nga xamante ne jikkoon ñoom ñooy ministère développement environnement développement durable agent yi ñi ngi sàkku ñu jox leen matériel yi ne jëndoon nañu ko réew mi quotidien xëy ak ñun ci jàppante yi am fële ca diggante mool yi ca diwaanu Kayar ak Mboro moom la xëy di waxtaane Tribune moom li mu gis moo di yi bàyyeekoo ci géej gi ñu naan leen ci tubaab ressources halieutiques la gis ne ni ñu leen gérer fii ci réew mi baaxul las yéene kay xëy ak ñun ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff nee na hôpital ba jamono ji ma ngay sukuraat Soleil national dikk ak ñun ci président Macky Sall mi mu ne li mu bëgg daal moo di ñu gën a taxaw ci wàllu paj mi ak askan wi ni ñuy yittewoo l'hôpital yi Vox Populi ñëw ak ñun ci mbirum Mboro ak Kayar nee na tuuti ko noon musiba am démb ca Kayar Sud Quotidien révision exceptionnelle liste électorale yi la xëyee nee na juróom-benn fan ci weeru avril tey ji lañ koy tàmbali ba juróom-benn fan ci weeru mai mu ne compte à rebours ba commencé na source waa ñëw ak ñun ci juge bu bees bi nga xamante ne ji kon moom ci ay loxoom ca la dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko mujj am na ay lees waxul yu ci am yoo xam ne source waa mi ngi ñu koy wax direct ci ñëw ak ñun ci àndu Macky Sall ak Idrissa Seck nee na ndoxteel njeexte gi début de la fin nee na tàmbali na le quotidien li mu xëy mooy alliance bu Idrissa Seck ak Benno nee na Idi jege na lool Macky Sall waaye sori na lool it Macky Sall le mandat procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang mu ne ñi ngi jëm nag ci bataille procédure bu nar a tardé compliqué les échos dikk ak ñun ci lu aju ci défilé 4 avril beeg ni ko l'armée bi réussir mi ngi ñuy wax ana kon fan la l'armée bi jaar ba dolli boppam doole ci weer yi mujj bi ñuy waajal défilé bi te moo ñu ñëw ak ñun ci mburu ak soow nee na poñse bi ci xajam la jëm Idrissa Seck jamono ji nag moo yore cëggal guyam noonu la ko bindee l'info xëyee ko moom Idrissa Seck lu aju ci ni muy doxalee jamono ji nee na kon ak dekkiwaatam ci wàllu politique fi mu ne mi ngi koy tayle libération dikk ak ñun ci teg loxo goog procureur bi santaane nañu teg ko loxo docteur El Hadji Mbagnick Ngom nee na parquet bi ubbi na information judiciaire ci liñ koy toppee yéenekaay bi di bés bi le jour mi ngi ñuy xibaar ne audience bopp Idrissa Seck Yankhoba Diattara kon amal na ko ak premier ministre Amadou Ba loolee bokk na ci li jural Idrissa Seck ñëgg-ñëggi xol record dafa xëy di laaj Demba Mbaye mi yóbbu woon gaynde football olympique yi ndax dañu koy dàq tey ji am déet stade ñëw ak ñun ci ñanco mu di Sadio Mané jamono ji fële ca Bayern gaa ñi yàkkamti na ñoo gis Sadio mañ daan gis Anfield loolee la xëy sunu lamb lañ koy jeexale mu ne combat bi nga xamante ne ji kon moo war a dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé wala ak Boy Niang li mu leer daal moo di nee na combat royal la waaye combat la boo xamante ne ji avantage bu mag la ci kii di Modou Lo Georges Déthié Diop